ayca ñu déglu présentation tuuti ayca nañ leen dem présentation ñoxo bàyyi pongaari may leen ndeysaan Serigne Mbaye borom lay tollool ndaysaan nappante ba neex na Lac de Guiers da ndaysaan ayca jóg leen taxaw 1 minute de silence yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana te yéexañ ak mbooloo mu jullit ndeysaan lu waay doon jaay léegi mu lamb ndeysaan Prince njoolu Pikine ba moom la ñu wax Lac de Guiers ndeysaan Géejawaay yëngu nañu ndeysaan mbokk yi wuro wa dem na këng waxi maj dem da taali dagg war na mbaam lu waay doon jaay léegi mu lam Lac de Guiers 2 ak Prince ci diggi géew mbokk yi tey tombeek dimanche 14 juin 2026 Albourakh Events moo ñu fi woo il est 19h26 minutes waaye mbokk yi maa ngi nuyu bu baax le président njiital jàmbaar production Mansour Ba démb yaakaar naa ni dem nga ci ñaari journée ñetteel ba moom nga tëjee muy unité 10 ndaysaan waaw parcelle stade bu parcelle yaakaar naa ni pro yi ñoo fa doon football muy international yi yëkkati fa li nga xamante ni wala ñu invité ki nga xamante ni mooy Mansour Ba mu teew ci beneen fans club organisé muy fans club Franc ànd ceeg lutteuru Parcelles yi ñu organisé waat nga dem ca waaw tëjee ko fi nga xamante ni mooy stade wala terrain bu unité 10 ñu lay félicité bu baax discours bi yaakaar naa ne réew mi yëpp dégg nañ ndaysaan waaye ndaysaan Gueye original yëkkati kàddu yu rëy jëmale ko ci parcelle waaye jëmale ko ci yow xam ni ndaysaan la mu doon ñaan mooy jeunesse bu mel ni ñoom wala jeunesse bu mel ni Mansour Ba tey li nga xamante ni Parcelles Assainies da nga koo sox bu ñu la ko joxee fexeel ba dàll yi nga xamante ni moom la ñuy sol muy poussière mbaa muy weex nga génnee ko fi gox bi yëpp nga pavé ko fa la réew mi toll tey xam nañ sa talent ak sa capacité du samay wax nag Parcelles Assainies ñoo ma yónni ne ma waxal Mansour Ba bis bu jëlee maire Parcelles Assainies bi na fexe ba jeune Parcelles yi ñu ci bëree bëri nga xamante ni amuñu ci lu ñu jàpp mu am programme boo xamante ni xale yi saa yu ñu xewee dinañ mën a am fu ñuy daanee seen doole waaw te loolu yaakaar nañ la ci jeunesse Parcelles bi ba tey ñoo ma yónni nee nañ président Mansour Ba bis boo jëlee mairie Parcelles Assainies bi sport bi ak loisir bi nga xamante ni sa loxo mosu cee jóg gën cee dugal sa loxo bu baax a baax a baax rawatina newataan yi ñoom gox bi yëpp nee na ñu ngi sàkk
nga gën cee dugal sa loxo président Mansour Ba xale yi nee nañu bis boo jëlee mairie bi Parcelles Assainies ñu ngi lay ñaan nga fexe ba tali bi leer nañ lamp yi tàkk gox bi bu minuit jotee ku wëddal 100 francs foo mën a taxaw di ko séen sécurité bi surtout biir Parcelles Assainies ñu ngi la ciy xaar le président Mansour Ba li nga bëgg ci réew mi yàlla na la ko yàlla defal taxawu la ci bu baax a baax a baax ndax xam nañ sa talent ak sa capacité kilifa dëgg nga pire sax doo booy kenn dëgg la walaay dëgg la doo booy kenn doo gën a kenn ay ca mbokk yi ñu ngi noonu Prince ak Lac de Guiers 2 ñu ngi ci diggi géew bi mbokk yi war a wa dem na këng waxi mag dem dañ taali dàgg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb ji guddee na Prince pareego ba tey Lac de Guiers 2 pareegul ba tey ndax Prince am na lu muy xaar waaye Lac de Guiers am na butéel bu mu yor ndaysaan fii ak parewul ci butéel ba lamb ja du jeex 19h30 minutes lamb ja guddi na ta lamb ji projecteur gëj na fee tàkk président Bira Sène le président de la fédération de lutte ici au Sénégal mu ngi ci tribune ba toog ndaysaan arbitre ba Lac de Guiers am na lu muy xool ci tànk ba Lac de Guiers am na butéel bu mu sottee ko jàkkaarloog Prince sottee ko butéel bi mu wàcc ci côté ndijoor bi wàcc ci côté càmmuñ moom Lac de Guiers numéro 2 Pikine nee nañu selaw ñu ngay déglu lan moo xew wala lan moo nar a xew ndeysaan lan moo nar a xew ay ca ña nga ca combat bi ña nga ca combat ba ñoom ñaar Lac de Guiers 2 dem na dellu suwaat na aj na loxo yi ñu ngi koy seet ñu ngay xool Lac de Guiers ba xam ratax na wala rataxut ñu ngi koy xool ay ca mbokk yi arbitre baa ngi noonu ci diggi géew bi mbokk yi tey yombeeg dimanche 14 juin 2026 Albourakh Events moo ñu fi woo Lac de Guiers 2 Prince ndaysaan mbokk yi il est 19h32 minutes arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar li règlement bi bañ ak li mu nangu coup de sifflet moo leen di boole coup de sifflet moo leen di tàqale dóor mu daanu àndal ak say mbokk kat appi na la say mbokk yëkkati ku daanu janjang xamal fa nga jëm arbitre bi laaj na ay siisam laaj na Lac de Guiers laaj na Prince arbitre bi sifflé na mbokk yi génn seen diggante Lac de Guiers 2 moo la féete càmmoñ Prince moo la féete ndijoor Lac de Guiers Prince waa Pikine ñu ngi ne selaw waa Géejawaay ña nga ne selaw Lac de Guiers 2 Prince ndaysaan maa ngay dem ba Espagne di nuyu Babacar borom Espagne ak Papa Gueye ak Maam Cheikh maa ngi leen di nuyu dem France nuyu Pape Kandji Youssou Koulibaly ak Massayer Diop dem Italie nuyu Thierno Diop ndaysaan Boga Ndiaye maa ngi koy nuyu Italie mbokk yi dem États-Unis nuyu Alaaji Baye Cheikh nuyu Xaasum Cissé séeri Maam Jaara ndaysaan nuyu Pape Socé nuyu képp koo xamante ni doomu Sénégal nga nekk États-Unis ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo dem Brésil nuyu Zeus borom Brésil le grand promoteur Séeri Fati maa ngi koy nuyu
ñëw Parcelles Assainies nuyu le futur maire des Parcelles Assainies monsieur Mansour Ba nuyu staffu Jàmbaar production bi yëpp ndaysaan ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar Lac de Guiers numéro 2 féetale càmmoñ Prince njool bi féetale ndijoor arbitre bi àtte na ñu ngay déglu ndaysaan combat bi ñu yaakaar day yomb man de bokkuma ci Lac de Guiers 2 samp na taxaw Prince samp na taxaw Lac de Guiers Prince ñu ngay lewaatoo Lac dox na tuuti Prince mu ngi koy dégg Lac de Guiers Prince fermé na garde bi rek tàllal taxaw ci action di déglu Lac de Guiers léew tawul defu dara Lac de Guiers mu ngi koy déglu Prince Lac de Guiers kan mooy déclenché bagarre bi ci ñoom ñaar Prince Lac de Guiers Prince cokas mépp na di déglu Prince Lac de Guiers wàccee na garde bi Lac de Guiers wàccee na garde bi Prince ak koy déglu Lac de Guiers wàccee na garde bi arbitre bi àtte na ndaysaan supporters yi yuuxu nañu avertissement Lac de Guiers avertissement Prince c'est normal bëreeguñu dañuy théâtre ñoom ñaar ñëpp ba tey ñëkk guñu ci combat bi Lac de Guiers 2 Prince Lac lewtoo na Lac de Guiers 2 Prince cokkaas na Prince cokkaas na Lac de Guiers wàccee na garde ba ragal naa kurpañ bu jóg loxo bu ko jég wër ak moom Prince indi na gauche Lac de Guiers 2 Prince daw na jëli ko uppercut Lac de Guiers door na Prince door na Lac de Guiers Prince Lac de Guiers Prince Lac de Guiers Prince Lac de Guiers jàppante nañu ñoom ñaar baaxul ñoom ñaar Prince Lac de Guiers fa mu koy yeggoon sori na waaye Prince génn na ci mu ngi koy dajale Prince ma ngay dajale Lac de Guiers 2 lan mooy xew fàq wala rëpp Lac de Guiers 2 Prince Lac de Guiers 2 Prince añ na caxabal bañ na génn nañ saaku yi Prince Lac de Guiers a koy remplacé dañuy bëre ñoom ñaar walaay dañuy bëre Lac de Guiers Prince dañuy bëre Lac de Guiers Prince ñett na Lac de Guiers daan na Prince Lac de Guiers 2 daan na Prince Lac de Guiers 2 daan na Prince Lac de Guiers numéro 2 daan na ko daan na Prince lu xew Lac de Guiers 2 daan na Prince lan moo xew daan na Prince Lac de Guiers 2 daan na ko Prince daanu na jël bu ko bett ndaysaan daa tenté forcer action Lac de Guiers 2 daan ko Lac de Guiers daan na Prince jël bu amul benn werante daan na ko